foire macha allah ren gis nga ñu leen indi fii ci centre social bi ci biir mais vraiment gis nañu aussi que population bi dañuy wax di jënd ko ko waxee di jënd à chaque fois bagage yomb na macha allah daara boo ñëwee dañ koy fréquenter bu baax a baax muy ndimbal boo xam ne dañuy jàppale population ci tabaski comme ni ñu ko defee ci tey defee ko ci daara defee ko ci foire xar yi tey ñu ngi ci foire bi nga xam ne pratiquement lépp loo xam ne bëgg nga ko luy matériel lépp lu jigéen bëgg góor bëgg ko mi ngi ci foire bi fii gars yi fi doxoon dañuy doxantu xool foire bi ni mu yaatoo macha allah ak ni mu amee solo ak ni mu yaatu chaque année rek day gën a am doole. jàmm tur bi Jóoba Jiba su ma ne jaay yéen a ci foire bi tey fii lan nga fi jaay. fii jaay accessoire sakos ak ay dàll yi ñuy jaay. macha allah waaw baax na mais gars yi ñu ngi ñëw bu baax. waaw ñu ngi ñëw ndànk-ndànk rek saa yi daal di ñëw bu baax. waaw parce que à part de dañu lay ñu ko mooy dernier virage bi la gars yi war a macha allah loolu am na solo en tout cas ñu foire day gën a màgg. waaw waaw day gën a màgg waaw tey moom xoolaat na macha allah macha allah parce que gis nañu ba espace bi yaatu na te am na solo jërëjëf Aliou. da ngay jël ab dem ñu ngi jaay quoi te fii am na ay bagages yu yomb boo demee ni ngeen fii la gën fii yomb dafa yomb ko après boo jëndee dem ni ngeen jaay ñëwaat ok après li ngeen dem toog ba fay tefes ok tëj sa place ñëw tëj place bi ñëw quoi mais ana daal di xam nga taxoon na place bi ñëw boobu xam nga rek nam daan dem incha allah yow moom xam nga la fa ne amul problème macha allah yii ma sol moom dama ko defar yii ma sol moo ko defar parce que morom gaay na ma daal lii macha allah amul morom yan naa macha allah yaay suñu waale ku nekk waali dëgg waale dañuy jël yóbbu la ndax yow lañ am yow la ñuy safoo yow la ñuy tiitaroo waale dëgg daaraay te maa ngi lay waajal concert boo xamante ne nii surprise la zoo moom jërëjëf waay so digili ay digili bay so make take it down
jërëm bii ga daal yi yomb na cher rafet na cher ok macha allah ok kon koy jaayee fii ah mais vraiment ku ñëw tu fekk gis nga perlage yi tamit waaw macha allah tey dafa yomb gars yi ñu ngi ñëw ok xam naa dernier virage bi xam leen ni incha allah ok waaw bu ko wanee rek waaw rek mu ngi non non day yaatu ñëpp ñëpp waay Ganyoy sekarang mana Utatoy sekarang mana Jisagi sekarang mana Wanana Do Sherira kiwao macha allah mais place Ndiaye xew gars yi ñu ñëw lànk-lànk yaa xew xewal de moom dafa war a jaay xew lu mu ñu ngi jox xewal bu baax a baax sax macha allah am na solo gars yaa ngi ñëw mu ngi dox nànk nànk aja sama xarit la bëggoon macha allah fi noonu jaay waaw dëgg yàlla ñoom ñu ngi di jënd partage waaw xam naa rek xam naa ci à partir de suba incha allah waaw dernière semaine waaw waaw ci la ñu gën a kii yeneen moom daara moom ay jàmbaar lañ ñu bëgg foire bu ñëwee dañuy jënd nice waaw bagage yi yomb na waaw xéwale na lool su ngeen ñëwee rek fi may place Ndiaye xew ngeen bagage rafet xéwale incha allah Badak na wale ci xol konta ni sungen konta